Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dundam lépp da koo jeexal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu taalifee lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek luy leeral sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moom waxal na boppam ne inna xutuuti lil anaami saadatun falam yashqa yawman man ra'aani wa xattiya mu ne sama mbind man Cheikh Ibrahim texe la ñeel mbindeef yi te képp koo xam ne gis na ak mbindam di ci roy mu ne la yow doo texee di mukk ku nam ma texe rek mu ne la boo royee ak mbindam ci lim lay digal ci texe rek nga koy jëlee bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit du ko ci roy lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la garanti ndax nee na képp ku ko tagg walaw bu dee benn bayt bés penc moom yonent sallallahu alayhi wa sallam dina la ràngal caq ak wurus ca àjjana gën kawe moo tax Cheikh Ibrahima waxal boppam ne fa waqti wa saa'ati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan minhu qad surtu jaylama sama waxtu lépp sama jamono lépp dama koo jeexal ci fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy fàttaliku ci di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mooy julli ci moom su neewut ci tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam rek mi ngi ci julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam te wax na ne lii tegtalam ci mbëggeelam ci yonent sallallahu alayhi wa sallam karidi madihul imam al hashimi sama tegtal man Cheikh Ibrahim mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dañu di tagg yonent bi di ko tagg ba wax ne yonent bi wax na ko ne ko qad qaala mamduhi inni mufawwidun umuri li barhama fa huwa al munaffisu mu ne ki may tagg muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama koy tagg di ko tagg ba mu yàgg mu ne sama mbir yëpp jël naa ko jébbal ko barhama fa huwa al munaffisu léegi barhama mooy dogal ngir tagg gi may tagg feneen fi mu ne da doon tagg yonent bi di ko tagg ba mu yàgg yonent bi naan kan anshidanna warum anshidanna warum anshidanna warum yonent bi naan kan del tagg tey am say càkkutéef del tagg tey am say càkkutéef del tagg tey am say càkkutéef moo tax dañu di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi ne ko def naa la ngay sama ambassadeur ci mbindeef yi mu ne ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati wa muxallas mu ne man Cheikh Ibrahim gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma tànn naa la def la ngay sama ambassadeur ci mbindeef yi feneen mu waxaat ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko fa waslu habiballahi yulfa bi wasliha egg nga ci tagg ma ci doyo boo xam ne nit dootul eggati ci man lu dut ci yow lay jaar yow Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo tax ay mbindam lu ci ëpp nekk tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal naat na ko boppam feneen ci diwaan seyrul qalbi mu ne thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihu imamil hashimi wa fadluhu mu ne man Cheikh Ibrahim sama xam-xam lépp sama culture lépp maa ngi ko dajale ci madihi imamil hashimi tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam wa fadluhu ak ay tagg ay ngëneeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax téere yim taalif yi ci ëpp nekk ay dawaawin yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko jagleel ci xaruf yu ne nag xaraf yu ne tagg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaruful hijaayya yi emul foofa taalif ne ci tagg sëriñam Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu anhu te lépp lu mu tagg ci Cheikh na Ahmed Tidiane rek ay jikko yu Cheikh na Ahmed Tidiane doon ne ci yonent bi la kon lu mu tagg ci Cheikh na Ahmed Tidiane rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tagg ndax waxaan naa ne imtidaaxi li siwaahu tayfu jinnin la xaraani mu ne man bàyyi boo ma gisee ma tagg keneen ku dul yonent bi rek jàppal ne jinde moo ma jommal kon bu taggee keneen ku dul yonent rek jinde moo ko jox kon keneen ku mën di tagg li muy tagg ci yow ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga ko jëlee moo tax ñooñu la tagg leneen li ci desit ngir ñaaxaat nit ñi la ndax téere bi mu njëkk a taalif ci dundam mi ngi ko tuddee ruuxul adab lima xawaahu min xikamin wa adabin téere la boo xam ne da koo def ngir préparer taalibe bi nan la ko war a préparer ci mu jëriñu bu wan ko yoon bi muy jaar tànnloo ko sëriñ
wan ko critères yi wan ki ci sëriñ ba mu doy la pour nga mën koo tànn ndax duur ne koo gis rek sëriñ la mën a déedéet ndax cheikhu taalim dafa am cheikhu tarbiya dafa am cheikhu tarqiya dafa am gannaaw xeeti sëriñ yooyu noonu yëpp dafa am nag mën a tànn loola étape yi ngay tànnee sëriñ yi mu jox la juróom benn mbir ne la ci koo ko fekk sëriñ la boo ko téye nga sëriñ boo ko bàyyi nga sëriñ ñu ne ko mooy kan mu ne watlub murabbiyan xabiran nasihan kaamilal irfani imaman salihan mu ne la seetal koo xam ne yarekat lay doon xabiran expert lay doon ku xam li muy def la nasihan diglaa koon lay doon ku lay digal lu baax la kaamilal irfani ku matal xam yàlla la mooy ku ràññee yàlla ci melokaan yëpp ci jëmm ja ci tur ya ci melo ya imaaman na nekk njiit ci lim lay digal saalihan na nekk ku baax ndax boobaa lépp lum la mën di digal ba la cay jiitu loolu lu baax lay doon bàyyi mu ne la juróom benn yooyu ci kum nekk rek téeku jàppal na sëriñ la yow taalibe bi nag boo buggee jëriñu ci kooku mu ne la wa kun ka mayyitin dawaaman tuxbir melal ni néew ci loxoy ñi koy sang bu boobaa rek nga jëriñu ci taalibe yi téere bi nekk téere boo xam ne dafa yéeme lool malgré âge bu tuuti bi mu ko def ndax bi mu amee 21 ans la ko taalif mi ngay wax ca mujj ga naan wali bani 21 sana maxziratan maqbulatan mustahsana mu ne kii wax ji ñaar fukki at ak benn rek la am mi ngi jéggalu di gàntulu ci atam yu néew di gàntulu ci konam borom yi xam-xam yi ci buñ wax ne kii at yu néew yim am lu tax muy taalif buñ wax ne der bu ñuul bi lu tax muy taalif mu indi ci benn bayti nettali ko ci bayti Serigne Touba ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan Serigne Touba mi ngi ko fay wax mu ne qad qaala fi hadha al majal al amjadu xadimu taha malikul ahmadu bàyyi mu ne lii may wax bëkk néegi yonantu ba muy Cheikh Ahmad Bamba jiitu woon na ma ci wax muy lan fa laysa yuksabu sawaadul jismi baladatul fata wa suul fahmi mu ne der bu ñuul du jural nit ki mu nekk ku ñàkk xam-xam der bu ñuul du jural nit ki mu nekk ku ñàkk xel kon li muy nekk der bu ñuul fii bilaadul ajmi nekk ci réewi der bu ñuul mu ne bum la teree nga liir téeréem bi ndax jëriñi kese moo ci nekk foofa ma ngay préparé taalibe bi ci 1924 mu taalifal la tafsiratul anam fii anna al ilma huwa al imam yee nit ñi ci ñi xam ne xam-xam mooy njiit bàyyi mu ne li tax mu taalif ko da koo taalif ngir doomi sëriñ yi jamono ji buñ doyloo rek sama baay sëriñ la sama baay borom xam-xam la rek toog mu ne déedéet bu sa baay nekkee sëriñ te ngir xam-xam bi mu am ñu toppee ko soo amul xam-xam it mën nañ laa xoolee sa bëti baay yi waaye duñ la topp comme niñ toppee sa baay te duñ déggee sa ndigal mu ci xiirtal ndaw yi rawatina doomi sëriñ si pour ñi jàngi xam ne li fal seen waajur yi rek leen yi fal muy xam-xam te ku bàyyi li la fal ko lekk moo tax boobu ci xam-xam lay wax ak njëriñal xam-xam ak itte bi xam-xam laaj ngir ñu jox ko ci loolu la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu def téere boobu noonu mu taalif nag yeneen benn bi muy kaashiful albas an faydatil xatmi abil abbas di wax ci may gi ko yàlla may Cheikh Ahmad Tidiane waaw boobu muy wax ci faydu bi nga xam ne mi ngi ko doon ne ci Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mu nekki lu jara yaatal jara leeral ndax li tax Cheikh Ibrahima indi téere boobu wax na ko ci njëlbeen ga nee na li tax ma indi ko mooy na wax dafa bëri lool ci faydu bi nit ñi di dégg baati faydu te xamuñ lan mooy faydu ñii baat bi yéem na leen bañ koy weddi ñii xamuñ baat bi ndax jàpp nañ ne lu bees la ñii ne lii luñ créé la waaye duut lu am mu ñëw nag ngir uññil nit ñi lënt yi am ci baati faydu wala ne leen du loo xam ne moo ko créé waaye Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom la yàlla baaxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dël ko na ko sa yabruzu rajulun min taifati wa wallahi la yu'rafu fi dunya wala fi l-akhirati da ko yow Cheikh na Ahmad Tidiane ci sa mbooloo mi yàlla dina ci feeñal koo xam ne lim làmboo ci ay ngëneel dut ku ñuy xam ci àdduna dut ku ñuy xam ci àllaaxira Cheikh na Ahmad Tidiane waxalaat boppam ne ta'ti faydatun ala ashaabi
hatta yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwaja mu ne am na faydu boo xam ne dina feeñ ci sama mbooloo mi bu feeñee ay kuréel dinañuy bëbb di dugg si ci sama tariqa bi man Cheikh Ahmed Tidiane faydu booba nag ñu bëri yàgg koo fuuglu ci biir tariqa bi ànd ak na ci njëlbeen gi wax naa la ne la Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxaloon na boppam ci njëlbeeni faydu bi ngir wan la ne la même duut lu Cheikh na Ahmed Tidiane créé waaye yonent bi moo ko indi waaye yonent bi ci yàlla la ko jëlee mu ne la huwal faydu min rabbi faydu bi daal ci yàlla la jógee ko wa man sha'u haqiqatan ki ko njëkk a feeñal waxee ko sos ko Moustapha al Jaali amma laxi bi mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam te yonantu bi dañ na ci fo lépp lu mu indi rek dëgg la Cheikh na Ahmed Tidiane nag deel faydu bi mu ko deelee li lay wan ne duur lu Baay Ñas créé mooy ne ñu bëri jiitu nañ ko ci fuuglu faydu bi ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Hafiz nga xam ne moo tasaare tariqa Tidiane ci Afrique de l'Ouest moom oote woon na faydu bi dama ne ba mu yàgg mu ne faydu bi Cheikh na Ahmed Tidiane doon wax yaakaar naa ne man la mu ne ba mu yàgg mu ne Cheikh na Ahmed Tidiane kaane yastab'idu an zamaniha mu ne Cheikh na Ahmed Tidiane de bu tuddaan faydu bi da ko daan soril naan luy ñëwi ji la kon duur loo xam ne day génn àdduna mubasharatan rek mu feeñ mu ne kon dumal Mouhamadul Hafiz ibnul Xayri moom it oote woon na faydu bi dem na ba mu yàgg mu def ci ay abyaat naan hëb annani ana alladi qad zahar min al ula amrihim qad ishtahar wa saahibu faydati axiri zamani wa faiq rijali fi ilmi alqurani moom Mouhamadul Hafiz ibnul Xayri dem na ba yàgg mu ne ñëw leen maay ki ñëpp doon xaar man maay borom faydu axiru zaman booba Cheikh Tidiane jundoon man maay ki raw ñëpp fi ilmi alqurani ci xam-xami alquran waaye lii wane ne du moom mooy la tegu ci abyaat ya dafa dem ba mu yàgg mu ne wa afradani fi zalazina sana wa ulqida alquluba bi min asina mu ne man lañ feeñal ci sama fanweereeli at ndax Cheikh Mouhamadul Hafiz wax na ne Cheikh na Ahmed Tidiane waxoon na ko borom faydu bi buy feeñ di oote faydu bi ndawal fanweeri at lay doon fanweeri at lay am moo tax Baye juddu 1900 oote faydu bi 1930 moo tax moom mu ne man lañ feeñal moom Mouhamadul Hafiz ibnu Xayri ci sama fanweereeli at te bi muy wax loolu am na 65 ans kon rek dèjà xam nañ ne du moom ci boppam it dafa am ay xaal yu ko daan daane ay chatahat bu ko daan daane day branché wu rek di wax mujj gi nee na du moom Cheikh Omar Foutiyou Abdallah ibnu Maham laaj na ko ci xare bu mujj ci Bandiagara nee na ko faydu bi Cheikh na Ahmed Tidiane waxoon ndax feeñ na wala feeñagul Cheikh Omar Foutiyou tontu ko na ko arju bi barakatikum an akuna ana al imam al fatimi na ko maa ngi yaakaar ci seen barke ne man maay borom faydu bi Ibnu Arabi Saaixi nettali na ne dajee naag ci Cheikh Omar Foutiyou waxaat ne ba tey ci même xare bi nga xam ne ci la shahid ne faydu booba Ahmed banu Maham laajoon ma ba ma ne ko man la du man Abdallah Abdul Haaj bi ma la wax sànq nga xam ne mooy bàyyi Mahamadul Mishri moom yàlla da ko uññil faydu bi mu gis ne moom la mu dem ba mu yàgg tegtal yiñ ci waxoon yëpp romb mu jug ne faydu bi kat gannaaw du man dinaa wëri ji fan la koy yàlla di feeñal ngir ma joxe fa lijaasa ngir barkeeloo ci silsila boobu mu def benn listixaaram ñu won ko na ko Sénégal la yàlla di feeñal mbóot mi mu ñëw Sénégal gannaaw daf fi daan ñëw di wër ci sëriñ si ñu koy jox addiya kër Tiijaan yi ci bëri mu jox na leen lijaasa kon da daan ñëw di seet si ay taalibeem di jël si addiya Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba lim doon wër gisu ko mu toog fanaan Tëngéej def benn listixaar ñi tegtal ko benn bidiw na ko bidiw bi topp ko fu wadd rek fa la mu topp bidiw bi ba wadd ci kër Maalaaji Abdoulaye Niass mu ñëw ci Maalaaji Abdoulaye na ko damaa ñëw ngir seet si sama doom ju ma réeroon gannaaw da daan ñëw ci moom di wut si àddee mu ne ko bii yoon loolu indiwuma damaa ñëw ngir seet si sama doom ju ma réeroon ci njaboot gi Maalaaj nag sa doom ju la réer mu ne ko waaw mu ne ko njaboot gi de mi ngi nii daal di oo doom yëpp
mu laaj leen benn question ci grammaire arabe adif li bi fi'lin maadin fihi yaa'in mutakallim fatan wa ariba mu posé leen benn question ci grammaire arabe ne leen dama bëgg ngeen indil ma jëf joo xam ne jëf ju passé la waaye day am damiri lu présent ñëpp dem di xalaat Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu génn rek dem ci boutique bi jënd attaayel ko ñoo xellil ko nu ko am tontu laa ngi rek mu langaamu bàyyi na ko kii laa doon seet parce que lim ko doon laaj mooy attaaya atta fi'l maadi la yaa damir mutakallim la muy attaaya léegi nag mu langaamu bàyyi na ko kii mooy ki ma doon seet te boobu bàyyi fukki at la am ñu ngi ci daara ji guddi jot boobu seng commencé na am bàyyi rek moo am néegi ñax mu ñaan ne yaramam dafa am tàngoor dafa bugg a fanaan ci néegi ñax boobu maa laaji na ko Ibra génnal sa néeg bàyyi lañ daa wax Ibra may shérif bi mu fanaan moom Abdallah xaaj na ko déedéet bàyyi ko mu wettali ma ci guddi gi ci guddi googu mu fanaan ak bàyyi nettali na ci Kaashiful Albaas ne Abdallah Abdul Xaaj wax na ko ci guddi googu ñuy waxtaan ñoom ñaar ci maarifatu billaahi loo xam ne xajut ci jamono dafa mel ni yàlla da leen a taawil guddi gi bokk na ci li ko Abdallah Abdul Xaaj waxoon ci waxtaan boobu ne ko tatil faydatu ala yadika xaqiqatan wa ala yadi kullu man yaddaxiha majazan mu ne ko faydu booba Cheikh na Ahmed Tidiane doon junj yow yaa koy yor ci sa loxo xaqiqatan képp ku ko musa oote rek leeri faydu gi moo jaar ci yow nga foog ne moom la ba mu oote ko waaye du moom yow la daal dina ko nag maa ngi lay ñaan tànk yaa ngi dégg ne maa ngi dund bu ko oote bés bu ma génnee àdduna la oote waaye gannaaw mbir mi ndigal la su jamono jo jotee force boromam oote waaye lim ko doon junj foofu rek mooy ne ko du fekkee faydu bi ndax tegal na ko ci ne ko bés bu faydu bi feeñee bul fàtte sama doom Mouhamadul Mishri gàmmu gi bàyyi liñ tàgge Abdallah Abdul Xaaj ci gàmmu googu ci la bàyyi oote faydu bi tombeeg mu am fanweeri at na képp koo xam ne bu dajee woon ak Cheikh na Ahmad Tidiane jëriñu ci moom boo laalee ci boo jàppee ci man jëriñu ci man ci la ko nit ñi ut ngir faydu booba nga xam ne moom la doon Cheikh na Ahmad Tidiane bàyyi waxaat na ne moom musta taxaw ooteel boppam faydu bi ànd ak ne nag mi ngi ñu ko doon préparé wuloo pour ñu bàyyi ko xel ndax waxoon nañu ca 1924 boobu des na juróom benn at faydu bi tàkk la bàyyi waxoon ne tati qariban faydatul xatmi te hayyi'u bi tafriqi axyaarin fa tuxza bi mawdi'i mu ne faydu baa ngi ñëw te jege na préparé wu leen ngir raxas ndab yi lim ci namm mooy raxas xol yi ba mu set raxas bakkan yi ba mu set ndax feneen mi ngi lay waxaat ne la hazibu nufuusa wal axlaaqa li kay tasuuna sirra wal azwaaqa mu ne la raxasal bakkan yi defaral jikko yi ngir mbóot mi bu dikkee nga mën koo jëriñ kon teeloon na laa junju ne la faydu baa ngi ñëw préparé wul ngir bu dikkee nga am ci cër bu lew waaye ba tey waxu la ne la man la dafa bàyyi ñi doon oote ku ci nekk oote boo demee ba mu yàgg nga gis na du yow nga ne du man moom mu ne nemm rek toog mu dem ba mu yàgg mu ne ñim ko waroon a xëccoog ñooñu ñoo gersu na ko yow la bàyyi mu ne maa kuntu ahlan wa hum ra'awni ahlan li dalika fa surtu ahla bàyyi mu ne musuma taxaw ne man la waaye ñi ma ko waroon a xëccoog ñooñu ñoo ma joxe ne ma yow la ma taxaw ne man la doomi sëti Cheikh Mouhamed Hafiz moo ne ko yow la muy Cheikhaani sëti doomi Abdallah Abdul Xaaj moo ne ko yow la muy Mouhamadul Mishri sëti Mawlud Baal moo ne ko yow la muy Cheikh Hadiul Sayid ak ñeneen ñi nga xam ne seen baay yi ñoo yoroon xilaafa ak Cheikh Ahmad Tidiane ñoo oote woon faydu bi dem ba mu yàgg ne du ñoom ñooñe ñi leen uutu ñoo ko joxoñ ne ko yow la bàyyi doog a taxaw ne man la daa dina nag daaka sirru daakal barzaxu wal faydu xabaani bàyyi mu ne mbóot maa ngoog barzax baa ngoog wal faydu bi ñëpp doon xëccoo nag wal faydu xabaani dikkal na ma man Cheikh Ibrahim lu des nag mooy nit ñi jëriñu gannaaw Cheikh na Ahmed Tidiane dafa waxoon ne bu faydu bi feeñee ay kuréel dañuy bëbb di dugg si tariqa bi mu des nag gannaaw faydu bi feeñ na Cheikh Ibrahim
ndax kuréel yooyu noonu yëpp bëbb nañ wala bëbbuñ Cheikh Ibrahim taxaw nañu wal faydatu tahummul arda wa rabbuna alkarimu anni yarda mu ne faydu bi dinaa ko tasaare ba mu daj àdduna wërngal képp mu ne te yàlla dina ma gërëm ci tasaare bi ma tasaare faydu bi faydu toujours pour nit ñi dégg ko damay wax ne boo bëggee xam faydu rek mooy laa ilaha illallah te Baay moo ko waxal boppam dafa wax ci benn xasidaam ne rafaatu liwaa ad diini bi dikri saadixan mu ne man Cheikh Ibrahim yëkkati naa drapeau diine tasaare ko fu ne waaye ci lan ci tudd yàlla la ko def feneen fi mu waxaale ne la bi faydiya yanaalu diinu rafu liwaa yi mu ne ci sama faydu bi ci la diine ji di tasaarooyee ci mboole mi gox fee mu ne la ci laa ilaha illallah fii mu ne la ci faydu bi li muy tegtale yëpp mooy ne faydu égal laa ilaha illallah beneen bi koy tegtalaat Baay wax na ne fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala Baay mu ne gàddaay naa sama njaboot gàddaay naa sama alal gàddaay naa sama lépp walleen ginnaaw ngir bëgg a tasaare li ko yàlla jox muy faydu bi ndax nee na gannaaw ci la diine ji di yëkkati ko ci lay tasaare mu ne ma gàddaay ñëpp topp àll bi di wër lam ashku qattu kalala di jànkuwanteeg coono bu ne te faalewuma coono yi di war ci avion yi di dugg ci bato yi di jaar ci yooni suuf yi nee na xalawtul bihaara zaxiraat wa innani xalawtul qura wal mudna balal jibala jaar na ci doj yi jaar na ci jaww ji jaar na ci suuf si Baay mu ne léeg-léeg mi ngi Kawlax bu fa nee dara tax koo jóg lu dul tasaare faydu bi aw bi yoofin léeg-léeg ma nga aéroport yoof dara taxu ko faa yóbbu ngir mu tukki lu dul tasaare faydu bi mu ne la bi Barise yow léeg-léeg ma nga Paris bi Belgique yow man zuma yow man tajawula léeg-léeg ma nga Belgique woo ma London abgi fa ba xayaala léeg-léeg ma nga London bi Qahirata abgi hunaka jamala léeg-léeg ma nga Qahira muy Caire bi Karachi Baay mu ne dem naa ba Karachi xalaftu ahla mawaddati hum nasaru diina nabii fi ala ma uutu fa sama cofeel yëpp ngir tasaare diina yéen sallallahu alayhi wa sallam dem na ba Karachi dem na ba Hong Kong dem na ba Hong Kong dem na ba mu yàgg moom Baay mu ne mi ngi dégg xaali Kawlax naan kan wa Kawlaxu tad'u qad abanta rihala mu ne bi mu demee ba egg Chine dégg Kawlax ak naan kan bi yoon sore nga tukki ni mu mel ne dañ koo laaj lu waral tukki ni mu ne ñu aruumu ridal baari li nusrati diinihi lenn rek moo ko waral diine rek ut ngërmaane yàlla ci tasaare diine bi ak lan wa ubrizu lil jiilil jadidi misala ma wan nouvelle génération bi yoon wi yoon boobu Cheikh Ibrahim doon ñu doon wan mooy lii nouvelle génération ba lii rek leen Cheikh Ibrahim wan ne leen tasaare diine ji ne la jaral nga gàddaay sa lépp di tukki fu ne ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla jubalee ci yow benn nit moo gën àdduna ak li ci biiram Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu rek yàlla baaxee ko ci faydu bi ko yàlla jox mu gàddaay léppam ngir jubal nit ñi jubal ci ay mu jubal ci di ci jubal ba jubal ci mbooloo mu bëri ci ñaari ngoon Cheikh Ibrahima dugal na ci l'islam 16000 personnes ci ñaari ngoon benn bi ca Tamalee la benn ba ca Yendi muy Gaana ñaari waxtaan yi mu def ci ñaari ngoon yi biñ paree ki fa teewaloon Angleterre ndax ci jamono tubaab bi la gouverneur bi fa teewaloon waa Angleterre wax na Cheikh Ibrahim ne ko ndax xam nga ñaata nit nga dugal ci l'islam ci sa ñaari ngoon yi donte du jullit Cheikh Ibrahim ne ko lim bi itteelu ma ñi sell rek ñoo ma itteel mu ne ko ñun de biñ defee suñ xayma gis nañ ne dugal nga 16000 personnes ci diina l'islam Baay wax haadiwul Seyid mi mu àndatoon ak ne ko bu taxutoon ak njaboot gi ñu yàlla dénk ñi am xàq ci ñun ñi war leen a dundal bu ko noon dañuy continuer di tukki rek di dugal nit ñi ci lislaam ba dee dam ñu dee. Baay wax haadiwul Seyid na ko maa ngi yow liñ dugal ci ñaari ngoon yi ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko ci dundam. amut ci dundam ci ñaari bés mu dugal ci 16000 personnes kon nga gis ne amoon na itte ci tasaare mission bi ko yàlla jox
ngir lim dogu woon ne mission bii yàlla jox ma te ummul arda dina daj mboole mi gox moo tax mu wër fépp ngir tasaare mission bi ko yàlla jox moo tax mu walla ne la. loolu itam jural na ko ay relation yu bare sànq. am na yoo ciy junj lu mel na Boun Faysal Nasser bu Égypte ak yu mel noonu loolu itam. jural na ko lu bare ci relation. waaw relation yu bëree bëri. Cheikh Ibrahim relation am amutoon ci jullit ñi rek. même njiit yi nga xam ne duñ jullit sax amoon nañoo moom relation. ngir ndax ay dëggool ak yooyu yëpp waaw. dëggool ak ñëpp dëggu gim dëggu ak pas-pasam bu kawe ci yàlla ndax moom li ko tax a jóg rek mooy njëriñ mbindeef njëkk jullit njëkk lépp mbindeef rek ci boppam rek pour mu jëriñ la rawatina nit ndax yàlla moo ne wala xad karram naa bani aadama man maa teral doomi aadama moo tax magam Haaj Mouhamed Zeynabu da koy tagg ba mu yàgg mu ne aqaamahu llahu li nafil xalqi wa nafi kulli muhlikin lil xaq mu ne Cheikh Ibrahim mii daal yàlla da koy indi rek pour mu jëriñ mbindeef moo tax képp koo xam ne am nga ndombal tànk am nga pouvoir Cheikh Ibrahim gis na ci sa pouvoir googu mën nga cee sonalee mbindeef am naa ak yow relation te yàlla tàggatal na la ko ba ay waawam ngay déglu ay conseil ngay ut comme ni nga ko waxee sànq dégool ci boppam da daan sàkku ñaan ci Cheikh Ibrahim di sàkku ci moom ay conseil wax nañ ne Cheikh Ibrahim dem na France bëgg koo gis mu jafe mu bàttali leen ne leen su paree ci li muy def ne leen ko comme doon dénk ñaan pour mu ñaanal ko yàlla jaaroon na fi pour nuyu dem na ba Rome ngir bëgg a gis pape bi fa ne woon muy Jean Paul VI ñi laaj ko ne ko hal tazuural baaba ndax da ngay ziyaare ji baay pape bi baay ne leen law daraanii la har wala ilaa bustaani baay mu ne leen suñ jàkkaarloo woon suñ bët yi buñ jàkkaarloo woon la har wala ilaa bustaani dina daw bayali ma ci sama tool yi biir Genève nga xam ne njiitu communiste bi gën a mag la ci communiste yi dafa ñaanoon Cheikh Ibrahim audience pour toog ak moom Baye may ko ñu toog mu wax Baye ne ko dama foogoon ne su ma la ñaanee audience pour toog ak yow doo ma ko may Baye ne ko lu tax mu ne ko parce que damaa gis ne man maay njiiti communiste bi gën a rëy te yow yaay sëriñ bi gën a rëy ci ñi nga xamante ne ni dañuy xeex communiste yaay sëriñ bi gën a rëy ci ñi nga xam ne dañuy xeex communiste ma gis ne bu ma la ñaanoon pour toog ak yow gannaaw bokkuñ mission doo ma ko may Cheikh Ibrahim na ko ankay lu jiitu diine dama gis ne àdduna bii nii dama koo jàppee ni kër néeg yi ñooy diine yi ku ci nekk boo duggee sa néeg ba tëju nu la neex jàllarbee sa caabi waaye ëtt bi nag ñun ñoo ko bokk war na buñ dajee ci ëtt bi ñu waxtaanee nan la ñuy def ba ëtt bi yoon ba ëtt bi set ba ëtt bi baax loolu rek mooy njëriñ mu jëriñu ci moom lu bëree bëri kon moom relation eggoon na fu ne ba ci Kwame Nkrumah bu Ghana gannaaw buñ ko booleeg Cheikh Ibrahim mu ñaan ko ne ko dama bëgg nga nekk président mu ne ko demal da nga ko doon mu dem ñi tëj ko ci kaso mu ne xëy kii na ma dinaa doon président fa ñi tëj ma ci kaso ga lañ ko génnee def ko président Ghana mu war a dem États-Unis ñaan bàyyi na ko dama bëgg su ma demee président États-Unis ci boppam tertul ma boppam bàyyi na ko demal mu dem président bi ci boppam tertul ko boppam mooy premier président africain noir bu président États-Unis tertul boppam bim ñibbisee mu bég ba ñëw ci Baye na ko xanaa yow yàlla nga Baye na ko tuug suñ diine du wax loolu mu ne ko maa gis loo wax mu am nijaayi Kurma ñëw na ba ci Baye ne ko dama bëgg nga wax Kurma mu tuub gëm na la gëm goo xam ne loo ko wax mu def Baye na ko suñu relation maa ngi moom du diine Kurma moo soxla l'islam waaye l'islam soxlawul Kurma noonu la ko amee ci Jamal Abdou Nasser noonu la ko amee ci ñeneen ak ñeneen ci ay njiit yoo xam ne njiiti pouvoir yi àdduna la comme ni mu ko amee it ci njiit yi nga xam ne ay njiiti diine lañ moom Cheikh Ibrahim relation emutoon ci chef d'État yi emutoon ci buur yi Saoudi Abdou Aziz Ali Saoud da daan def at mu jot day invité borom xam-xam yi buñ aj see mag mu invité leen tombek Cheikh Ibrahim aji mu bokk ci invitation bi buñ paree ku nekk di ko tagg Cheikh Ibrahim jël discours bi ne ko maa ngi lay dénk mbooloo mi nga ilif nañ leen yërëm
ndax seen responsabilité ci yow la ne te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne képp ku jiite mbooloo te yërëmoo leen bés penc yàlla dina la teg seeni fitna te mbugalal la mu tiit ci hadis boobu ba nelawut guddi gi suba teel mu eewu na nañ ko xool Cheikh Ibrahim ci hôtel bi mu ne bi bàyyi dikkee mu ne ko ndax hadis bi nga waxoon wér la bàyyi na ko bu wér la mu ne ko sa hadis ba moo ma teree nelaw guddi gi yëpp ko lerante bàyyi ci hadis booba bàyyi dénk ko bàyyi ne ndaw xéewal a buuri jullit koo xam ne dem na ba hadis yu yonent bi di ko teree nelaw kooku noonu buur bu màgg la kon nga gis relation yu kawe yi mu amoon ak chef d'état yi ak buur yi te lem na mi ngi ko amee ci yonent bi ndax waxoon na ko ne ko xadimu ko maxdumul muluki wala faxara sa bëkk neeg bi yow yonent sallallahu alayhi wasallam li mu bëgg mooy mu dem ba buur yi di ko liggéeyal di rëj-rëj loo di soxla ay xalaatam di soxla ay conseil di soxla ay ñaan yàllaam wala faxara te du ko tiitaroo moo tax yàlla may na ko loola moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu incha allah daan ci ñëwaat baax a baax sëñ bi ñu bàyyi la tuuti nga dallu ànd ak sunu réalisateur Alaaji Mbisaan dem ci zikkër si bu ko defee